asalaamaaleykum chers téléspectateurs de Ndam TV la télé de la victoire dal leen ak jàmm ci seen émission seeti docteur tey nag ñu ngi fii centre hospitalier Youssou Mbargane Diop bu Tëngéej ñu seet ci docteur Ndiaye nekk médecin généraliste fii ci hôpital bi ñuy waxtaanee rek ci wàllu paludisme maanaam sibiru balaa boobu rek ñu jox ko mu nuyoo docteur nuyu nañ la. maa ngi lay fay soxna Oumou maa ngi tudd docteur Babacar Ndiaye di médecin généraliste fii ci hôpital Youssou Mbargane Diop de Rufisque di en plus responsable du service de médecine générale de l'hôpital te di leen wax yegg si leen ak dal leen ak jàmm. merci beaucoup docteur tey loolu nga ñu mën a wax ci hôpital bi. l'hôpital Youssou Mbargane maa ngi commencé mën leen ci wax ni c'est le premier et le seul hôpital départemental boo xamante ne dina jël en charge feebaru mag ñi parce que ci département bi hôpital Diamniadio mu ngi fa mais c'est un hôpital des enfants alors que Youssou Mbargane c'est un hôpital de niveau 1 qui a pour une vocation de prise en charge de diverses pathologies que ça soit ci xale yi comme ci mag ñi. am na plusieurs services comme service de pédiatrie pour la prise en charge des enfants il y a le service de gynéco le service de médecine que je gère et le service des urgences pour faj ñi nga xamante ni urgence la comme ni ñu koy waxee. am na service de chirurgie ya am na orthopédiste mooy kuy faj damm-damm yi urologue am na également ORL pour ñi am problème am bakkan problème nopp ak yooyu am na également orthopédiste urologue am na également un chirurgien viscéraliste un chirurgien généraliste donc en gros loolu lay service yow lay hôpital Youssou Mbargane fàttewuma également y a un service d'ophtalmologie pour ñi am problème bët service dentaire également pour ñi nga xamante ne également am nañu ay problème bët ak service ak laboratoire également loolu lay hôpital Youssou Mbargane kan. merci beaucoup docteur ci présentation hôpital bi macha allah am na solo xam naa rek ñu dugg ci sunu thème tey mu dellu ci wàllu paludisme sibiru. docteur tey boo ñuy wax paludisme lan mooy paludisme. kontaan naa trop ci question bi nga posé bi nga ma laajee lan mooy sibiru feebar la boo xamante ne comme ni ñu ko waxee c'est une maladie qui est assez grave maanaam feebar bu grave la qui est potentiellement mortel maanaam mën na yóbbu bakkanu doomu aadama. te feebar la boo xamante ne doomu jàngoro bi koy joxe mu ngi tudd plasmodium te plasmodium mu ngi dugg ci nit ki à travers benn moustique bokk bu ñu woowee anophèle femelle moom mooy joxe feebar bi tudd sibiru. naka lay manifesté woo. maintenant bu ñuy wax ci sibiru feebar la boo xamante ne grave na à tel point que OMS dafa ne en 2019 sibiru entraîne 229 millions de cas ci àdduna wërngal këpp te ci 229 millions de cas yooyu les 80% c'est en Afrique subsaharienne maanaam Afrique bu nit ñi ñu nekk te ci loolu noonu yëpp bu ñu xoolee Afrique subsaharienne Sénégal ci la bokk donc Sénégal ne fait pas partie des pays qui a été épargné te ci manifestation bi c'est en fonction de type de sibiru parce que sibiru buy dugg ci nit ki dina am. bu doomu jàngoro bu duggoo ci yaramu nit ki dina am plusieurs lu muy entraîne ci sa yaram lu mel ni yaram guy tàng lu mel ni tàngaay yaram fièvre chaleur ngay liw di grelotter loolu moom mooy ce qu'on appelle la forme simple ou accès palus day entraîne fièvre sueur ak chaleur malade bi day tàng jër jékki-jékki liw ba ne sàngaleen jékki-jékki tàng jër donc liñ ko sàngoon yépp mu dindi ko après feesaat dal ak ñaq te loolu daf koy faral def bu dee plasmodium la parce que plasmodium dafa am plusieurs formes de plasmodium moom mooy doomu jàngoro biy joxe sibiru am na plasmodium falciparum am na plasmodium ovale am na plasmodium vivax am na plasmodium knowlesi te li ñu gën a remarqué mooy plasmodium falciparum moom mooy bi nga xamante ne tout ce qui est forme grave bu sibiru mooy bi koy joxe te plasmodium falciparum boobu noonu moom mooy entraîner yeneen formes yi pouvant entraîner les formes graves de palu te forme grave yooyu nag grave na à telle sorte que la personne mën na am coma wala di ko crise loo wala di ko ngay nàcc loo xamante ne amoo dara lu war a expliquer nàcc yooyu wala entraîner ictère maanaam bët yi jaune ba nit ñi te après sa bëgg naa ñëwaat ci caractère jaune boobu noonu parce que facilement sénégalais ñu ne non sibirum dafa rax pays du pays parce que doomu jàngoro bu duggee ci sa yaram
fi muy dugg ci sa yaram réellement moom mooy ci sa globule rouge yi te globule rouge mooy njëriñ li nga xamante ne oxygène bi nga nooyi dugg sa deret globule rouge moom moo koy transporter te globule rouge yooyu vu que ci seen biir la doomu jàngoro bi di multiplier wu bu dina toll fenn foo xamante dafay entraîner globule rouge yooyu exploser maanaam toj te à force day éclater dafay entraîner une production de ce qu'on appelle la bilirubine bilirubine boobu muy accumuler wu ci sa yaram moom mooy entraîner bët yi di jaune saw yi di jaune malheureusement dañ naan sibbiru bi dafa rax pëyes ñu yëkkati garabu wolof di la ko jox ak yooyu te garabu wolof moi je le dis tout le temps ça ne fait que créer d'autres problèmes donte fii lañ ko fekk mais la science a évolué dinañ la ko jox mu nga jàpp ne garabu wolof mu ngi lay faj mais jàppal ni mu ngi yàq lu bëri que ça soit sur le plan rénal wala sur le plan hépatique maanaam le foie donc lépp ci sibiru bu ku gis nit ki dalee automatiquement na rapproché wu ci poste de santé wala hôpital bi ko gën a jege pour au moins ñu teel ko jël en charge bu nekkee xale wala mag parce que conséquences yi lu mën a yóbbu sa bakkan ce qui veut dire que du lu ñuy ñàkkal fayda. effectivement mais docteur est-ce que parfois garabu olof yi du quantité de dosage bi ñu ciy jël moom mooy xaw a bari ba nit ñi di kii parce que tamit suñuy maam si lañu ko fay fii lañ ko doon. loolu dëgg la mais xam nga li ñu naan da ngay seet benn fajkatu wolof mu ne la ngëb. est-ce que yow tu peux dire exactement ci sa ngëb bi nga ngëb. ban quantité de principe actif moo ci nekk. te on sait que organisme ni muy fonctionner c'est en fonction de dose. parce que ils te disent que dès que ça dépasse certaines doses ça devient toxique pour l'organisme. donc yow xamoo ndegam dose bi nga jël doy na wala ëpp na. te malheureusement di nga ko jël dans le temps ba mu créer la d'autres problèmes ba malheureusement nga entraîné dem ay soit hôpital pour gis ay néphro wala yeneen problème yooyu noonu. te bu ñuy revenir ci sibiru man tout le temps je dis bu ñu teelee gis signes muy ci xale wala ci mag nañ teel a jóg yóbbu hôpital avant que ça ne soit trop tard. parce que feebar la boo xamante ne dafa am ñaari tranche d'âge yoo xamante ne yàpp na leen lool wala ñaari catégorie muy xale yi nga xamante ne ils ont moins de 5 ans gis nañ ni presque 80% ci ñi muy yóbbu yëpp xale yu tuut tànk yooyu la moins de 5 ans. te ñeneen ñi mu gën a sonal tamit mooy jigéen ñi nga xamante dañoo war na lor mooy jigéen ñu wérul yi ñooñu également seen déjà boo nekkee jigéen ji wérul sa yaram dafay fragile donc et là dans ce cas là on vous dit dañ leen ci say période de visite danañ la bindal ay garabu sibiru yoo war a mën a jël ce qu'on appelle traitement préventif intermittent di nga saa yoo demee visite bu tollee fenn fi dañ la koy jox assez régulièrement juste pour éviter que sibiru si dugg la ndax bu la duggee tamit di nga ko mën wàll ci sa doom à travers sa placenta. donc pour la prévention moo tax ñu xamante ne la femme les femmes qui sont en état war ko mën a jël. donc dites-vous bien que dès que ñu gis signes yooyu noonu dañu war a teel a jóg dem hôpital balaa muy trop tard ndax bu la duggalee ci forme grave yi ce sont des formes qui peuvent yu mën a yóbbu sa bakkan waroo ko ñàkkal fayda donc teel ci jóg la. effectivement te ci wàllante boobu sax lañ bëgg ñu jiwaat ci suñu question est-ce que feebar bi dafay wàlle. feebar bi wàllante bi du question da nga siburu ma jegale ma siburu la déedéet wàllante bi mu ngi jóge ci dafa am lu ñu tuddee le vecteur moom mooy li nga xamante ne moom mooy jàllale feebar bi ci nit jëmale ci beneen nit te loolu mu ngi c'est une moustique bu tudd anophèle femelle maanaam bu jigéen la boobu moom mooy màtt ki amee sibiru jël ci moom ay doomu jàngoro sibiru yóbbu ko ci beneen nit jox ko kooku tamit sibiru si développé ci yaramam ba kooku tamit également malheureusement c'est comme ça le sibiru bi di wàllante entre nit ak nit donc c'est la raison pour laquelle dans le cadre de la prévention c'est une lutte antivectorielle maanaam li nga xamante ne moom moo mën a créer wàllante bi c'est sur ça que lañ war a agir muy foo xamante ne doomu le vecteur dafay dund muy ndox yu taay yeeg yooyu noonu également qu'on l'élimine et également pour éviter également muy jóge même bu dee am na moustique bu waree ñëw ci yow nga am say matuwaay yoo xamante ne du la jot a mat lu mel ni tëdd ci moustiquaire imprégné yi à longue durée d'action parce que son principal rôle on va dire que ñaar la on parle de moustiquaire imprégné ce qui veut dire que daf nañ ci insecticide donc bu ci yoo bi takkee mën na ko rey muy benn rôle bi deuxième rôle bi mooy barrière la ba yoo bi di accéder ci yow donc benn mbir la bu am ñaari efficacité rôle barrière et rôle d'insecticide donc c'est l'un
loo xamante ne baax na trop pour la prévention du paludisme. docteur dañuy dégg grippe. dégg paludisme. ñaari est-ce que dafa am rapport wala am na différence. En fait c'est une confusion qu'on fait. parce que tamit qui dit grippe. dit palu la plupart du temps les gens pensent que dañuy foog ni grippe moom mooy sibiru ba tax na képp lu la mënti daal rek da nga naan non dama sibiru. grippe lenn la bokk ak sibiru yaram buy tàng. ak yaram buy metti ndax boo amee grippe sa yaram dina tàng sa yaram dina metti mais doo ci yam sa bakken dina xelli di nga sëqat alors que boo amee sibiru sa yaram dina tàng sa yaram dina metti mais foofu ngay yam maintenant bu dee sibiru kese la di nga kon ànd ak ay vomissement sa yaram ngay wàccoog yooyu noonu et tout te sibiru mooy loo xamante ne ki nga xamante ne am na sibiru en fonction de doomu jàngoro bi ko dugg grippe chaque jour sa yaram day tàng alors que bu dee sibiru bu dee Plasmodium falciparum la dafa entraîne lu ñu tuddee une fièvre tierce maanaam ñaari fan gu ne la sa yaram gi di tàng tey mën nga ko jël sa yaram doo yëg dara nga xëy suba sa yaram tàng ginnaaw suba sa yaram sedd mais teral ba léegi yaa ngi sentir ni sa yaram day métti loolu la Plasmodium falciparum di def 1 jour sur 2 sa yaram dafay tàng grippe période bi ak dafay dépendre également ci climat bi fraîcheur bi changement climatique bi yooyu ce sont des facteurs qu'on doit prendre en compte comme période bi nga xam te seddaay bi dugg si na facilement on aura beaucoup de malades en consultation yuy ñëw pour une notion de grippe avec changement climatique bi poussière bi jóg ba kenn yi di xelli ñuy sëqat yaram gi di tàng et cetera et cetera mais quand même également une grippe peut cacher un palu maanaam malade ak tàngaay gi muy ñëwee boo ko jàppee ni grippe kese la mën nga jàll à côté d'un palu moo tax bi ñu xoolee recommandation du programme national de lutte contre le paludisme ils te disent que un test de diagnostic rapide doit être systématique chez tout patient bu ñëw ak fièvre maanaam malade boo mënti recevoir yaramam bu tàngee li nga ko war a njëkk a defara mooy xool ndegam doomu jàngoro sibiru nekkul ci yaram bi bu dee nag le test de revient négatif là après nga door seet yeneen feebar yeeg sànq duggoon nga ci cadre cause yi li nga xam ne moom moo ko indi fàttali ñu ko rek après nga duggaale ci conséquences yi maintenant bu dee cause yi dañ naan pour cause vous devez comprendre moom mooy doomu jàngoro bi moom nga bëgg a xam parce que doomu jàngoro bi mu ngi Plasmodium la muy kër gi mu bokk espèce bi mu bokk mais ci biir Plasmodium dafa am plusieurs formes plusieurs familles il y a Plasmodium falciparum bi nga xamante ne tout ce qui est forme grave de paludisme moom moo koy joxe il y a le Plasmodium yeneen Plasmodium yi muy vivax ovale ak knowlesi yooyu forme du la jox forme bu grave donc ce sont des formes simples rek la lay jox parce que ce qu'on redoute la plupart du temps c'est la forme grave te forme grave boobu noonu bi nga xam ne Plasmodium falciparum moo koy joxe Plasmodium falciparum yooyu noonu ce sont ces formes là qui peuvent entraîner le décès du patient parce que lépp lu ñu mënti def mooy moytu nit ki ñàkk bakkanam ak lu mënti xew nañu moytu nit ki ñàkk la ko ba tax na tout ce qui est méthode que ça soit les méthodes de diagnostic et autres on dañuy accentuer beaucoup plus sur le Plasmodium falciparum que yeneen espèce de Plasmodium yi maintenant loolu c'est en rapport avec li ko war a mën a joxe cause yi maintenant conséquences yi moom mooy feebar gi mu lay jox te dites-vous bien que la conséquence su feebar c'est pas seulement nit ki feebar tëdd imagine nga nekk un père de famille ou un responsable de famille wala dès que tu deviens malade famille wu lëmm ngay tëral parce que góor yi nga xamante ne wala soxna si nga xamante ne moom mooy war a jóg wëri dépense lu mu pour njaboot indi ko ci kër gi donc kooku également yàlla bu mu nekk benn loxo donc une conséquence sociale est là parce que c'est une famille qui sera obligée d'être bloquée tant que kooku jugul ba reprendre ses activités famille boobu dafay bloqué donc de conséquence sanitaire kese mu y a une autre conséquence qui est sociale voire économique bu fi nekk bu dee comme te am na liggéeyukaayam poste ba mu fa doon occupé am na nit ko fa manqué donc ci liggéeyukaayam également am na fa répercussion donc les conséquences d'une maladie c'est pas seulement malade ki feebar ba tëdd mais am na conséquence ca njaboot la am na conséquence te bëri bu liggéeyukaayam donc li ñu mënti def rek c'est juste la prévention. ok voilà. Est-ce que mën nañu xayma ñaata doomu aadama ñoom ñooy faatu ci feebar bi par at. ci àdduna bi.
parce que ci àdduna bi dañ ne en 2019 OMS dafa ne 229 millions de cas de palu moom moo am dans le monde et parmi ces 219 millions les 409 000 personnes sont décédées dues au palu. Et ces 419 000 personnes-là, dites-vous bien que 80% c'est en Afrique subsaharienne. Et parmi ces décès également, les 70 à 80% également, ce sont les enfants de moins de 5 ans. Donc, des millions de cas, des centaines de milliers de décès également, dites-vous bien que c'est quelque chose de grave, le grave là. C'est la prévention qui est toujours... moom lañ ci war a gën a taxaw prévention. est-ce que Sénégal mën ngeen a xayma taux bi wala loolu ba tey jii amu leen ci ay recherche yu nga xam parce que actuellement il y a le programme national de lutte contre le paludisme. C'est un programme qui est là sur toute l'étendue du territoire avec chaque 3 mois programme bi dafay dajale hôpitaux bu Sénégal yëpp centre de santé hôpital bu Sénégal yëpp chaque 3 mois. te njëriñ lenn la di xool ñaata cas palu la ñuy am ñaata décès palu la ñuy am chaque année normalement am na rencontre sax bu war a waaj a am bientôt au moins chaque 3 mois c'est sûr que le programme dañuy daje à Thiès et chaque hôpital également wax le nombre de cas yi mu am ce qui veut dire actuellement et le Sénégal actuellement avec l'aide de ce programme ñu ngi ciy def ay jéego yi que ça soit sur le plan de la prise en charge maanaam les éléments de diagnostic mooy goutte épaisse bi la tax nga xamante ne analyse yi nga xamante ne moom ngay def pour mu wala ne réellement nit ki am na doomu jàngoro bi te doomu jàngoro bi toll na tant de pourcentage ci yaramam loolu pratiquement c'est à la limite gratuit ndax li ñuy fay daanaka lu néew la mu nekk tamit garab yi ñuy joxe garab yi également garab yu yomte ne le programme la donne gratuitement et également ba ci garab yi nga xamante ne pour une forme grave yi nga xamante ne dañ la koy piqûre et tout parce que bu ñu xoolee boîte bu ci nekk boo ñu koy waree jënd ci pharmacie bi ci biti ça va revenir très cher alors que programme bi état bi jàppal nañu de telle sorte que les médicaments vont revenir gratuits aux patients les comprimés également sont gratuits pour la prise en charge donc état mu ngi ciy jàpp bu baax a baax. mel ni foofu lañ doon jëm si sax ndax wax dëgg yàlla danga ko laal muy est-ce que état mu ngi subventionné hôpital yi. surtout ci cadre feebar bi parce que. foo dem dañ naan dëkk bi dafa tàng. nit ñi ñu ngi feebar. koo laajte mooy la palu moo ma jàpp. dëgg la waaw est-ce que état mu ngi ciy def rôle bi nga xam ne moom moo ko war. dëgg la parce que vous savez il y a l'État du Sénégal boo xamante ne tout ce qui est santé c'est le ministère de la santé. et qui dit ministère dit il y a beaucoup de divisions et de programmes yoo xamante ni sous couverture du ministère de la santé. et pour le palu il y a le programme national de lutte contre le paludisme. te programme bi comme li ñu koy waxee programme de lutte maanaam pour xeex sibiru te programme boobu moom mooy joxe ay moustiquaires gratuitement ci poste de santé gox-goxaat ak yooyu et également programme boobu moom moo tax tout ce qui est nee naa la pour gis feebar bi ci nit ki c'est gratuit ndax li ñu la fay faj li ngay doo sax à la limite fay boo ko amee tamit garab bi ñu lay jox tamit doo fay maintenant loolu day fekk tamit également nit ki tamit bu lay dal nga teel a jóg mais ki nga xamante ne feebaru yegg na ci moom sori peut-être garab yi ànd ak garab yooyu moom mooy xaw a cher mais garabu palu simple kese c'est gratuit. loolu c'est sûr. tey mesure de prévention yi nga xam ne moom la ñu war a jël. ak traitement yi nga xam ne moom la malade bi war a suivre. nga baaxee ñu ko rek. maintenant pour la prévention. la prévention c'est plus une chose on va dire que prévention c'est une prévention contre li ko war a mën a joxe muy vecteur parce que waxoon naa la ci njëlbeen feebar la boo xamante ni nit ki am na sibiru ma jege ko rek damay am sibiru déedéet dafa am lu koy jëlee ci nit jàllale ko ci nit muy anophèle femelle muy moustique donc c'est une prévention boo xamante ne c'est une lutte antivectorielle maanaam donc moustique boobu la ñuy xool nu ñu ko fiy jëlee te pour cela ci local bu ñu xoolee ci gox bi gox yi niñ ko ci mën a jëlee mooy moytu fépp foo xam ne ndox dina fa mën taa moytu ko éviter tout ce qui est eau stagnante de temps en temps avec l'aide de services d'hygiène ay poudre ñuy wër di pomper dëkk bi également loolu c'est une lutte antivectorielle qu'on fait li nga xamante ne ce sont des mesures individuelles mooy ku ci nekk balaa ngaa tëdd ci lal doo tëdd ci lal bu amul moustiquaire
avec les moustiquaires à longue durée d'action dina la jàppale bu baax leneen li mooy boo nekkee ci biti te mënul ñàkk des fois nga sol loo xamante ne yooyu duñu am accès ci yow sol lu gudd am na également des produits qu'on vend au niveau des pharmacies njëriñ li moom mooy tout ce qui est yoo et tout mu dàq ko ba du la laal donc yépp ay mesures de prévention yu ñu war a mën def et wax nga également sur le plan de la prise en charge muy garab yi ce sont des médicaments yoo xamante ne c'est gratuit au niveau des hôpitaux et au niveau des centres de santé et au niveau des postes de santé garab yi faj sibiru garab yoo xamante ne doo fay dara buñ gisee ni diw doomu jàngoro sibiru gis nañ ko ci yaram garab yi ñu lay jox doo fay dara te en fonction de fi sa feebar toll xam nañ bu ci nekk garab yi ñu lay jox également parce que au début amoon na garab yu amoon mais dem nañ ba garab yooyu dafatu leen effet donc il y a ce qu'on appelle les ACT combinaison à base d'artéméter combinaison yom te ne c'est gratuit et on donne ça gratuitement aux malades bu dee ñi nga xam ne forme grave la bu mu laat hospitalisé également am na ay forme boo xamante ne piqûre la moom lañ lay bindal di la ko jox également doo fay dara te garab la yoo xamante ne c'est bien toléré par l'organisme te amul effet secondaire quand même. Voilà. Docteur, merci beaucoup. Mot de la fin. maa ngi lay remercier bu baax soxna Oumou di kontaan lool ci émission bi parce que sérieusement ça nous a permis de nit ñi gën a mën a xam sibiru gën a xam naka lañu war a def pour mu moytu ko di la jaajëfal bu baax et di la remercier de ton passage également merci beaucoup. merci beaucoup docteur wax dëgg yàlla kontaan nañu lool ci disponibilité bi nga xam ne moom nga ñu accordé di la jaajëfal rek di tamit di remercier bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci émission bi ba mu yemb ku ci mel ni directeur bi bu Youssou Mbargane muy directeur monsieur Ndiaye ak docteur Thiam ak sunu technicien yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci réalisation bi ba mu sotti di leen jox dig daje rek ci seen beneen émission seeti docteur jaa ngeen jëf.